asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar tey nag ñu ñëw ak yéen ci njaxasi coowaan yi. Njaxasi coowaan nag boo ko déggee mooy ñaari coowaan yu bokkul yu dendale yoo xam ne dañ leen a war a boole jàngandoo. waaw nga xam ne daanaka dañuy xaw a taxawaayu benn coowaan. waaw yooyu ñooy njaxasi coowaan yi. kon bu ci ne ñu lim ko tëgg ci baat ngeen dégg ngir ngeen gën ko xàmmee. mba lu mel ni mbay, amp lu mel ni samp, anc lu mel ni sanc, nda lu mel ni ndax, nga lu mel ni ngeer. ba tey ñëwee ak yéen ci njaxasi coowaan yi. nja lu mel ni njaay, ank lu mel ni tànk, ànq lu mel ni dànq. kon nu ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.